asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat yóbbulu ngoon si démb maa ngi woon ci mbiru hôpital te itam ci lay des di wax ne daal ñaare dañuy dëkkal infirmière yi fu ñu dëkkul wala ñu dëkkal médecin yi fu ñu dëkkul doomu aadama nag warta dëkkal nit ki fu mu dëkkul war nay xam ni muy wax itam wax lu mooy dafa am benn médecin boo xam ne bii dañ ko téléphoné na ko mu ñëw ci bërëbu liggéeyukaayam parce que dafa am benn xale bu ñu war a opéré mu bëri li mu doon def yëpp dal di ñëw naka la ñëw rek papay xale bi daal ci kawam waaye yow fan nga nekkoon yéen da ngeen di fontu toppatoowu leen seen liggéey sama doom jaa ngi nii ñu war koo opéré nga nekk ci àll bi. docteur bi xool ko tontu ko xanaa di ko muñ mun ko waxal bu doon sa doom doo def nii da nga nar a toog fii di ko seetaan ba mu dee. docteur bi ne ko dee nag moom mbir yàlla la du man maa ko yor. loolu subhaanahu wa taala moom dee waaye du man waa ji daal lu nekk mu yekk ko docteur bi faalewu ko dem dugg ci biir sol blousam daal di opéré xale bi mu ko opéré ba pare génn fekk waa ji taxaw di doxantu di dem di ñëw naq di dara lool yaram tàng lool mun ko sëñ bi mun na ko laa béy ko mun na ko waaw opéré naa sa doom alhamdulilah yàlla def na ci jàmm mi ngi dund dem naa soo amee looy laaj nag nga dem ci infirmière bi nga laaj ko waaye man maa ngi dem. waa ji jóg jaaxle dem ci infirmière bi fekk infirmière bi di jooy yu métti mun na ko waaye looy jooy man docteur bi moo ne naa ñëw ci yow pour laaj la lu mu la war a laaj pour sama doom ji ñu opéré mu ne ko li may jooy lenn dong la. gis nga docteur bii nga doon xas lu nekk nga yekk ko mun na ko waaw mun na ko doomam dafa def accident bu méttee ñu koy woo pour mu opéré doom ji parce que ñu woon ci bérébu liggéeyukaayam mujjata dem ba doom ji wujju boromam tey jii dañ koy rob. mu ne ko beneen ba ca desi li tax may jooy mu ne ko ci rob bi lañ ko wooyee ne ko na ñëw opéré xale bi sa doom ji mu jógee ci robu doomam daal di ñëw opéré sa doom war a demaat ci robu doomam rek waa ji moom it daanu di jooy yu métti nee na ko baalaax loolu liñ ci wax rek mooy docteur daal kenn amul fayam moo tax yow mbay si kenn amul sa fay yéen infirmières yi yéen xadi la koor yéen day faatu yéen ñi nga xam ne yéen yëngu ci wàllu santé ak ñoom gërëm kenn amul seen fay ba tax na it moytu leen di dëkkal docteur yi fu mu dëkkul wala nag di moytu di dëkkal aussi infirmière yi fu mu dëkkul àddina sax warloo dëkkal nit ki fu mu dëkkul waaye nag wax dëgg yàlla mbiru docteur yi liggéey bu méttee la da nga def ay sacrifice yu bëri ngir sauver keneen ba doo tal sax sa njabootu bopp xesa boobu rek laa doon indi.